waaye lu jëkk mu nekk dama sàmmi daf ko ne dugal ca pantara bële tànn fa benn yet woo sàmmi Moussa ñëw bu ci buntu pantara bi ubbi rek benn yet naaw tegu ci loxo bi mu ñëw daal di koy jox Suaybu xool ko fun que ni ki ëpp naa def kii du ate xale du yetu xale dama dolloo ko Moussa dem dolloo ko fa ñëw toogaat góor gi ne ko tànn nga yet mu ne ko déedéet yaa na nak fa dolloo mu ne ko dama tànnaat Moussa ubbi waat buntu ba yet waa naaw dal ci loxoom mu joxaat ko Suaybu ne ko ëpp naa def dolloo ko fa daal di oo nag doomam bu jigéen bi ne ko àndal ak moom tànnal ko yet ndaw sa ànd ak Moussa ñëw bu ci buntu bi ubbi rek wet wi romb fii ndaw si tegu ci loxo Moussa ndaw si ñëw daal ne papa sa dëgg Moussa tànnu yet wee tànnal boppam Moussa Suaybu nag daal di yëg ne kii am na lu ma àndal parce que waxoon nañ ko ne yet bi yonentaa ko fiy jël si mu xam ne ndekete gan gi kat am na lu ma àndal mu jox ko yet bi mu commencé nag di sàmm ba mu sàmmee ba am fukki at ya wala fukki at ak ñaar di delluwaat nag Misra ba muy delluwaat dafa toll ci jamonoy nawet mu guddee ci àll bi nag gëlëm xamatul fu yoon wi de yoon woo xam ne benn yoon nga fa mas a jaar te ba nga fa jaaree am na fukki at ak ñaar jaaloloo fa te jaar fa jamonoy nawet te mu guddi ànd ak melax man daa am nga juum mu daal di jaaxle ba yàgg mu gëstoo daal di gis luy tàkk fële ci kanamam wala maaraa ba nga xamee ne gis na naaraan luy tàkk ca kanam dafa ne soxnaam ak njabootam kusoo bu la ko arab waxee nag mooy fi nga toog nii bul jóg loolu mooy baati kusoo fi nga toog nii bul jóg soo jógee dama jéem a seet dañuy juyoo toog fi rek man dinaa jël repère ci diggante bi ba xam fi nga ne soxna sa toog ñu yësal gàtt yi soxna saa ngi toll ci mat mu ngi yor benn bébé bu ndaw affaire da ngi bëgg am de Moussa di dem di fekk loolay leer loola di arrière ne ka tey yàlla koy ootal ba mu demee ba nga xam ne yàlla sori na kaddu gi soxna si du ko mën a dégg rek yàlla wax ak moom ne ko yaa Moussa la ilaha illallah dégg naa ci baay Ibou Sakho mu ne koroog Moussa dégg naa ci baay Ibou Sakho mu ne maam Iliman Sakho nee na Seydi Hadji Malick nee na koroog Moussa dégg na gën ji nopp gan ji nopp loo xam ne kenn mësu ko dégg nag yaa Moussa mu ne gisub taxa yàlla na ki inni man ana ak garaw inni ana foog nag nga taxaw foofu seetlu nag lan mooy inni ana lu ko may nga daanu inni mooy wax ji jóge ci yàlla moo tax ñoom maas yëpp ci suuf nii wax ji jóge ci yàlla la fa la jëm ci Moussa day tarawet sa ay noppam nag tabbi ci biir xol ba moo tax mu ne inni ba pare nag ana gàmmu gaa ngi bugg a yàqu de mbiib googu si la bokk am mooy way yi mu ne sonori ba kamp si dañ bokk de Abdou Aziz àggali ka inni ana allahu man may laahu laa ilaha illa ana bind ka nga xool ko bu baax Ousmane laahu boo ko bindee amul benn araf wu tëdd yëpp dafa taxaw Muhammadu boo ko bindee amul benn araf wu taxaw yëpp tëdd Muhammadu mu ngi naan kii mooy sama buur moom moo tax laahu taxaw Muhammadu tëdd may jaamu yàlla bu mag bi yàlla ne ka faxlax nax layka bàyyi naa léegi sóorutu xasas xam nga fu ma nekk nii sóorutu taaha li may wax nii mu nga ca taaha faxlax nax layka simil say dàlla innaka yow Muusaa bi waadi muqaddasi
yaa ngi ci place bu set bu sell simi say dàll téere yi dañuy gëstu lu bari ñu ne place bu set boobu te sell si la yàlla jël suuf soosu si la yàlla jël bind ci Ababacar Sadiq moo tax mu nekk idaka bil waadi muqaddas place ba nag Tuwan la tudd waaw Tuwan innaka bil waadil muqaddas Tuwan yaa ngi ci place bu sell bu set bu tudd Tuwan léegi li ma lay wax mooy idhab ila firawna bàyyi yoon wi nga doon jël te dem ndoxi service bii nag doo la gaaw a wàcc fekk deewoo bul amate fen soxla mooy demal ci firawna nga nekk li mu nekk ci caay-caay daka bàyyi fa la jógoo daw musiba ngi bëgg am de alors homie abonneel ci chaîne bi bu fekkee abonné go aimé vidéo bi bàyyi benn commentaire ci suuf bu loolu yëpp jàllee nag ngeen di partager vidéo yi parce que partage bi mooy yaatal kër gi